Din bëgg réccu koor gi koor gi lii koor gi laa duñ dem duuf duñ saw mayoon ñu dara ba pare rek def sa yooyu fii ñàkk fayda yi ma ngum jëmm toll na yow woor ba tusbaat di def yii laawuma la ko sum yow yaa ñàkk fayda woy ma lan la woon damaa karmat fii ma tëdd xaw naa fee dee yëgoo lu xew koor tey ji daa tàng loo karmat yow nga muñ ko ma koy muñe nga muñ ko te yàlla tax benn bis bi yow du la rey li mooy lan doo kilifa xanaa kilifa laa waaye nag kilifa koo xam ne bu xëddoo du bëgg a man xëy naa xëdd ma war ma woor bu ma xëddi du ma woor doy na waar la moom doy na waar lii la moom wax cër bi ma la joxoon moom teggi naa ko teg ko nee ëpp naa def boo ko cër bi ma la joxoon teggi naa ko teg ko nan nga koy tegge lu tax doy waa jërëjëf waaw kay ko ba kay doxoo rek li moom suukaru koor wala lan la moom ah waa sa vente baax na di waaye xale bi gën a baax kii moom kii kan mooy yaayam kan moo ko jur ah sa vente baax na yow de su ma ne dama lay mar di la mar ba nga seet wecc jaru sax ngay sangu laa xawla wala xawti mu waay yow mii waaw danga ne wax naana ndox ngi nii ah damaa gis lu ma moom yow booy boo lakk sa beñe damaa mos a gis lu ma gis suba nag danga wari man damaa lekk maag yi waay waree ndokk man damaa lekk maag yi waay waree ndokk waaye man wari naa mën waa kon am ndokk léegi nag suba danga wari ndokk jëlal ndokkuma waaye gis nga ngay wax naa nga la sag toog du fi neex ndax da ngay nettali waaye may ma jàpp ginnaaw da ngay nettali nag te wari nga fawal ñibbi da ngay ñibbi de ko ñàkk fay rek kilifa ko ñàkk fay rek waaye da ngay ñibbi jox ma nii man ma ko jëmm sa la yow yow di la ñàkk fay rek maa ngi tax sa la bon de kan ngay waxal ñàkk fay rek